xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Seydou Sow di ancien ministre ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci li ñuy toppalu 5 ministres yu bokkoon ci régime président Macky Sall daal di leen di oo ci haute cour de justice ak ci li ñuy toppalu képp ku bokkoon ci régime président Macky Sall ci réew mi di Sénégal. ci li ni mel kii di Abdoulaye Seydou Sow ne lu leer ba am moom mooy que ne moom d'accord na que ne képp ki nga xam ne dañ laa tabboon daal di lay jébbal akub poste boo jugee ci poste boobee dañoo war a amal ay audit daal di saytu naka nga yoree woon poste boobee ñu la jébbaloon. waaye ne régime bu bees bi ci li ñuy toppalu ñi ñuy wax que ne dañoo daal di luubal alalu askan wi ne luñ koy amalee dafa daal di rax politique ndax ne ku jël exemple ci kaawu Lat Diop wala nga daal di jël exemple ci kaawu Farba Ngom di nga daal di gis que ne ñooñee lu ñu leen toppee bokkut ak li nga xam ne dañ leen koo dénkoon ci réew mii di Sénégal. nee nag moo ngi art bu baax régime bu bees bu fi daal di nekk ngir procédure judiciaire yi nga xam ne moom lañ daal di nama ibbi jëmale ko ci 5 ministres yu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu war leen a juger ci haute cour de justice biir assemblée nationale ne ñooñee nañ respecté seen àq ak yelleef bi nga xam ne yoonu réewu Sénégal moom moo leen ko daal di may. te ne tamit bu fekkee ne poursuite yi ñuy daal di amal ci benn boor bi rek la jëm te moom mooy ñu bokkoon ci régime président Macky Sall ne kon mun nañoo wax que ne ay poursuite sélectif la maanaam dañuy tànn ñi nga xam ne ñoom lañ war a daal di topp ak ñi nga xam ne waruñ leen a topp ci réew mi di Sénégal te ne li ni mel du dëgg waaye tamit li ni mel du yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.